غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen tey ñëw leen jox seen naafila tey mu doon juróom ñetti rakkaa bu nga dara ci Faatiha benn yoon izaa jaa nasrullah juróom ñaari yoon. naafila tey doon juróom ñetti rakkaa bu nga dara ci Faatiha benn yoon izaa jaa nasrullah juróom ñaari yoon. sëriñ bi wax na ne ku ko def des na mel na ko saraxe junni dinaar layal junni miskin te des na ko ëllëg mayu mu ràmm li ko soob te des na ko defal jaam yàlla junni at. sunu yóbbu tey day jëm ci martaba sant ndax dafa amoon bis benn waay boo xam ne ab jullit la amoon xarit boo xam ne du jullit mu gis ne xaritam boobu amam day yokk saa set ak njabootam di yokk mu jaaxal ko mu xam ne kon lii moom fi ñu ko baax a gis mooy ci yoonu diine islaam mu ne danaa ko laaj ba xam ne lu ko may lii. nee na moo xaritam boobu ne ko seetlu naa daal sa alal moom day yokk lool sa njaboot noonu dama nga xam ne loo ko may mu ne ko man daal damay sant ndax sa bu ma toogee gis sama njaboot nekk jàmm ma xool ak fulóor sax mu naat sax dama ci sant yàlla ne ko cant googu nag moo tax saa bu ma ko defee rek ci doon teloolu moom sax sama alal lu yokk kon dafa war ci jullit ñi kon ñi sant kon ab yéefare sant yàlla di ko dolli sakkantoo ab jullit. jërëjëf mbokk mi day laaj mu ne man dafa waroon dugg ci benn groupe léegi dugg ci groupe bi yaa fa benn vidéo boo xam ne ay yëf caaxaan la mu toog dégg bu yàgg di julli tisbaar wala tàkkusaan xam mën nii génn ci moom. waaw boobaa bu nekkee ne mën nii bi vidéo bi no sitaan moo jeexagut ci xelam moo ko génne ak xool mu yàq dara koy kafaara waaye bu nekkee ne vidéo bi moom fàtte na ko dafa tombee nii rek muy tuur ndox mu ñëw kon bu vidéo bi weesoo bu yàgg te lay ñëw nii nga xam ne daal misaal coono gi doon dara wala mu jëg-jëg ñëw mu mën ci dara kooram yàqul waaye bu weesoo day fay bis boobu te du kafaara. waaye bu nekkee ne mu xalaat gi mu xalaat vidéo bi moo koy ñëw waaw kooram yàqu na da koy kafaara ndax misaal mën na ko sitaan ci suba gi 9h waaye xel mu ci jug mel ne lu koy janeer nii ba tisbaar boobu muy doog génn kon ba tey moo yàqu koor waaw.